amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. gërëm leen ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ca Touba la ñuy dem mbir mu doy waar moo fa am te yéeme bi ñuy joxe ndogu kon ñu ni ci aljuma ji juróom-ñaari fan ci weeru mars booru nag 19h ay bayfal génnoon nañu kon rek doon sikkar waaye itam rek di jox ndogu ñi nga xam ni dog dana leen fekk ci yoon bi ca noonee kenn kuy wuyoo kaajoog nag ñu ni ca yoon bala daanu foofe nag ma nga yemoo quartier 28 sorewul dara marché Ocass ñu ni ndax dafa jël paaka rek jam boppam te dafa gaañu ci jam yooyu nga xam ni doon na ko jam boppam ba dañ ko yóbbu ci hôpital Matlaboul Fawzayni moom nag ñu ni xale bu góor bi ñaar fukki at la daal di am waaye dafa mujjee faatu ca guddi sa maanaam juróom-ñetti fan ci weeru mars bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi suñu naataango yi di waa Seneweb fësal moom sax way juróom bu góor ñu ni Diop lay wuyoo ginnaaw gi daw na kon dem ca commissariat spécial bu Touba nettali leen nag mbir mi l'enquête ubbi nañu ko ngir mën a xool lan moo ko rey moom xale bu góor bi nga xam ni ca nag quartier guy Mindi la fekk baax ginnaaw kon service médical yi daw nañu rek dem xool autopsie bi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu. di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar